parce que fi mu toll nii mooy nan la ñuy defaree Sénégal nan la ñuy invité suñu mbokk yi nga xam te ne dóor nañ leen ba nga xam te ne xelum nañ leen ñu mën leen a jël boolewaat leen seen bopp parce que fi mu toll nii. ñi nga xam ne seen loxo tax na tamit ñu jël boolewaat leen dugal leen ci biir. faaw ñu raxas leen. ñooñu seen loxo tax ñooñu waxuma si côté pouvoir si côté dugal leen ci gouvernement bi mais dañ leen raxasaat ñooñu mooy jeunesse bi doon ministre APR parce que lu tax mu nëwte ci it c'est normal parce que France mi ngi fi mu toll nii mi ngi amul daay fële ci Mali am daay Burkina Faso te la tax moom bett Burkina Mali ak Niger moom arrogance am ak maanaam jël loxoom dugal ko ci biir moo tax mu perte ko kon nag dofut bay def faute boobu ñëw Sénégal di dugal ci loxoom ci élection yi di ci ba ciy ñaaw bu ci ñaawoon kon buñ ñëwee buñ naan rupture nii bu ñuy rupture bi day leer nañ mais boo xoolee gouvernement bi mu waxee rupture systématique la wax boo xoolee ni gouvernement bi doxalee nii sax nga xam ne gars yi ñu ci bëri ay milliards lañ doon sàcc milliards nag kenn nit mënu ko faa nga toog liggéey 29 ans di sa fay ko salaire 1 million weeru dee 29 ans nga door a am 1 milliard te gars yi duñ ay 29 milliards lañ doon sàcc ay 100 milliards ay 1000 milliards ñu koy naasaay kooku 29 milliards moom xaaral moom da ngay ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 tey nag ñu dalal fi ki nga xam ne moom moo di Isma nekk coordinateur GPS bu Misra ñu fas yéene seq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan li nga xam ne itam moom moo di tolluwaayu réew mi balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki Buzz 221 ak mbokki internet yi ñu ngi leen di ziar di leen ñu di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla defal leen tawfeex di leen ñaanal ñu am émission bu neex ci kàttanu yàlla. jërëjëf Isma bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di waxtaanee gis nañu élection présidentielle yi nga xam ne weesu nañ ko fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xam ne def ngeen ñi nga xam ne moom moo di seen campagne gis nañu écart bi nga xam ne rawee ngeen ko seen naataangoo yi nga xam ne moom ngeen seqaloon mbir mi naka ngeen def ba réussir loolee nga xam ne nag am na fi ci écart bu yaakaar. alhamdulilahi rabbil alamin foofu nag dañ fiy sant yàlla bu baax. parce que boo xoolee Benno Bokk Yaakaar seen candidat bi Amadou Ba duma yi ko duma si Touba duma wuñ ko si benn département. te loolu nag mais ñeneen ñi wala Amadou Ba yéen ngeen ciblé woon ñeneen ñi ne. non ñeneen ñi moom duñu woon adversaire parce que élection yi moom comme ni ko Dame Mbodj yàgg di waxee rek référendum la pour ou contre le système te yaakaar naa ne le contre a été gagnant massivement. dans tous les départements du Sénégal pratiquement. maintenant bu dee da ngay ñëw nag si suñu département bi. dañ ciy jaajëfal ku mel ne ñoom seen Cheikh Thioro wax dëgg yàlla am def nañ fi liggéey bu am solo le coordinateur Ahmadou Lo aussi. def nañ liggéey bu am solo ndax lii muy xat-xat def nañ le tour des communes au niveau du département tey ci conditions yu métti lañ ko doon defee kon dañ leen ciy jaajëfal bu baax a baax. di wax ne bu amee rek ça veut dire que liggéey la boo xam te ne bii commencé woon nañ ko bien avant parce que doon nañ ñu gàllankoor fu ñu toll waaye liggéey bi nga xam te ne bii duma Benno Bokk Yaakaar fii ci Touba. luñ préparé wala liggéey la boo xam te ne bii du dañoo xëy rek mu nekk. dañoo liggéey la boo xam te ne dañ ko préparé bien avant. ñu ciy santaale yàlla ñun commune bi parce que man maa ngi bàyyi ko ba commune de Missirah ñu ciy santaale yàlla parce que. vent boobu noonu dafa soufflé ba ñëw ko ci biir commune yi parce que pratiquement commune yi ci yi wër département bi yëpp boo xoolee Benno Bokk Yaakaar da koo ñàkk si élection yi ñu jëm. kon ñun loolu it dañuy propulsé waale yëkkati waale ñu ci benn niveau boo xam te ni vraiment dañ ciy sant yàlla bu baax parce que ñun it lu mat presque 20 ans opposition bi mi ngi door a dóor fële ne au niveau de Missirah opposition moo ngi fay door a dóor pouvoir. kon loolu ñun it dañ ciy sant yàlla bu baax a baax. mais est-ce que jàppoon ngeen ni itam maanaam loolu dina yomb écart bi nga xam ni. gagné nga ko ndax ñu bëri doon nañ xalaat naan élection présidentielle yi mën nañ koo sàcc ñëpp doon ci ñaaw jorto. waaw doon nañ ci amum tiit nag waaw comme ñëpp comme Sénégal yi yëpp doon nañ ci amum tiit parce que ñun. xamoon nañ ne moom bu dee si cadre wàññi vote rek ñun àla kulli àll dañ leen di gañ loolu mu xamoon nañ ko waaye doon nañ ci tiit parce que ñun ba suñ commune sax man ñoo wax ne ñoo ko gañ waaye sax dañ doon ci amum tiit. ba commune comme mu am ay sàcc ak yooyu noonu. bon sàcc moom xaw nañ ci tiit nag sàcc moom tiitoon nañ ko trop parce que it élection yi ni mu demee ak ñu koy puus
ñu naan jàpp nañ ko jàppuñ ko 19 candidats ba yàgg mu wàññi ko ainsi de suite yooyu ci amoon tax na ba nga xam te ne bii maanaam da nga ci am tiit yaakaar ne élection yii ñu jëm kat du élection yoo xam te ne bii pouvoir bi dana ko bàyyi noonu mu sedd te it tournoi bu décisif la affaire bi dafa nekk loo xam te ne bii du France moo ko bëgg du kenn moo bëgg li nga xam te ni moo am te alors que France mooy jàppale le parti au pouvoir te lii fi xew neexu ko su kon doon na jéem tous les moyens possibles ngir moo bañ am alors te it da ko réussir au passé réussir na ko maintes reprises élection yi fi mu saan a jaar da ngay gis France dugal ci loxoom bu baax a baax ba te li nga xam te ni moom la Sénégal yi di exprimer wu mu feeñ ci vote bi te tey jii nag ñëpp maase daanaka li Sénégal yi exprimer wu feeñ na ci vote bi waaw wax nga dëgg léegi mais est-ce que jàppoon nga ni itam maanaam dina yomb comme ni nga xamee ne résultat yi wàccee na ko maanaam mel na ne mbir yi ñëpp doon nañ ci tiit li nga xam ne moom moo di mu am ak coow loo xam ne lu sew naan fii lañu rawante fii lañu rawante maanaam loolu itam amoo leen ci woon ak tiitaange. man de moom si sama biir. si sama jëm bopp jàppoon naa ne. nit ñi rek ñu ko doon wax waaye man jàppoon naa ne du am coow. man moom rafetoon naa njort ne du am coow parce que Sénégalais yi dañoo mature dañoo mat parce que li xew Touba benn waaye dama koy kii mu ne ma Touba la fa xew du élection règlement de compte la. muy population boo xam te ni population bu mature la boo dee xool man ni ma ko mën a jàngate dëgg mooy population Touba mooy population bi gën a mature si àdduna bi moo gën a mature ci Sénégal yi parce que mënoo koo xooyee dara mënoo koo neexale xaalis mënoo koo neexale ay autoroute wala lenn loo ko mën a neexale lu fees bëtam lu dul ak njub lu dul transparence te loolu lañ feeñal si bureau de vote yi ba nga xam te ne tey jii Touba ni ñu ko fi duma amul benn département boo xam te ne duma nañ ko foofu moom dama fiy saluer maturité population bu Touba ak Mbacké yi. yéen seen candidat. nee nañu Macky Sall moo ko fal. Omar Sow yëkkati na ay kàddu mais bi nga xamee ne génn nañu ci li nga xam ne moom moo di prison bi moo leen jox oto yi ñuy campagne pour contre ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba yow est-ce que loolu da nga koy dëggal waaye laa wax jooyu mënuñu koo gëm. bon lii moom lii xew nii. c'était visible 3 ans si ginnaaw da nga koy gis boo dee xool nag état pas yi nga xam te ne pouvoir bi mu nga doon teg muy ka affaire Adji Sarr beeg. affaire yi Mame Mbaye Niang Prodac beeg. yooyu yëpp da ngay gis ne lii dafa am loo xam te ne gis nañ ko muy ñëw ñoom noonu ko état bi gisee woon muy ñëw ne pouvoir day changé yeneen loxo ba un jour maa ngi déglu benn analyste boo xam te ne Cameroun la nekk. bi affaire Adji Sarr bi amee bi wax moom da ne tôt ou tard dañuy propulser échéance bi rek mais tôt ou tard élan bi nga xam te ne Ousmane Sonko ak Pastef jóge na ko ala kulli ànd day ñëw si pouvoir bi instant bi luñ mënoon a manigancé luñ mënoon a coow luñ mënoon a bruit ba élection yi ñu def lu leen neexit dañuy déplacer échéance bi waaye du tee mukk pouvoir bi Pastef jot ci du tee mukk li population changement bi nga xam te ne population mi ngi koy incarné mu yegg si fii mu yegg si parce que lii c'était inévitable mënuñ ko woon daal maanaam bu ma la déggee wax yi nga xam ne Omar Sow yëkkati na ko jëmee ko ci seen leader boobu dama ko weddi ba mu seet wécc. waaw weddi naa ko trop te it ma am non seulement weddi naa ko sax waaye analyse ban dama ko jàpp ne analyse bu faible parce que nit ki da ngay jéemi pexe ngir faagaagal sa adversaire boo demee ba mënatoo kay nooy def ah est-ce que da ngay continuer di ci gën a ñaaw li Macky Sall def rafet ci xeex bi la mujj gi mu xam ne lii kat lu mënta ñàkk la man naa mel ne ku ci ànd. maanaam daal bu ma la déggee da ngay dëggal foofu da nga ciy dëggal waxi Omar Sow ji ne moom moo ko jàppale ngir xañ ki nga xam ne moo di candidat bi mu tàmbaloon Benno Bokk Yaakaar. ñun xam nga ñun jàppale ñu xam nga lu ñu doon wax jàppale ñu mooy na transparence am. nañ jël ministre de l'intérieur nañ jël ministre de l'intérieur boo xam te ne dana jël élection yi mu teg ko si yoon. yéen daal loolu mooy. loolu daal njort ngeen xam ne Macky Sall jàppale na leen foofu daal. loolu bu dee jàppale loolu lañ jàppale vraiment loolu lañ jàppale bu dee jàppale parce que li xew nii. mooy li ma wax rek c'était inévitable mënut a ñàkk. ala kulli àll da doon am. léegi ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di bala ñu ñëw ci gouvernement bi. ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax. gis nañu ko kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu mel ne naqare na ñu bari ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi ginnaaw bi nga xamee ne yëkkati na ay kàddu wax ne Ousmane Sonko du yàlla du yonent na ngeen tekki li nga xam ne moom moo di seen bracelet yi waaye itam simbi li nga xam ne moom moo di seen t-shirt yi dafa séenee xool ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax yëkkati na. très bien foofu benn côté d'une part man xaw naa ànd ak moom si li mu wax tekki leen bracelet tekki leen chemise yi. kon yéen xanaa nekkatoo leen ay militant.
si ay militants lañ sax mais. maanaam boo leen xasee nekk au pouvoir ba noppi yéen maanaam dootoo leen milité wu. non si danañ militer certes mais militer la ñuy def nationalisme bi la ñuy propulser parce que ñun actuellement dañoo majorité si réew mi au lieu que bu kenn ku nekk au lieu que mu takk tiset bu takkee buñ takkoon ñun ñëpp sol drapeau Sénégal ñun ñëpp réew mi day mel ne réew mi takk sol drapeau bu waa Pastef buñ solee yére Pastef day mel ne réew mi sol ñëpp ay Pastef lañ bokk ñun fi ñu bokk instant bi ñun dañoo bokk foo xam ne dañoo war a taxaw foo xam te ni defar Sénégal rek moo ñu yitteel te defar Sénégal nag faaw am loo xam te ni tuuti da nga ko bàyyi parce que fi mu toll nii dañoo dépassé question populiste yi di jéem a wut mbooloo foofu étape boobu Pastef dépassé na. maanaam di jéem a woote mbooloo daal. foofu Pastef dépassé na Pastef fi mu toll nii mooy nan la ñuy defaree Sénégal nan la ñuy invité suñu mbokk yi nga xam te ni dóor nañ leen ba nga xam te ne xelum nañ leen ñu mën leen a jël boolewaat leen seen bopp parce que fi mu toll nii. ñi nga xam ne seen loxo tax na tamit ngi jël boolewaat leen dugal leen ci mbir. faaw ñu raxas leen. ñooñu seen loxo tax ñooñu waxuma si côté pouvoir si côté dugal leen ci gouvernement bi mais dañ leen raxasaat ñooñu maanaam mooy jeunesse bi doon milité APR ñooñu faaw ñu boole leen ci liggéey parce que Sénégal bi mënuñ ko diviser Sénégal benn bopp lay doon faaw ñu woo leen. léegi ànd ak ñoom ci projet yi nga xam te ne moom lañ teg. waaw léegi nañ ñëw ci Abdou Karim gi ba tey yow naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko. bon dama koy ñaawlu di ko ci yërëm tuuti parce que boo dee xool li tax muy wax loolu souvent ku frustré lay xaw a nuru quoi. waxin wi waaw day mel ni ku frustré boo xoolee dafa mel ni dafa am élément boo xam ne mi ngi bokk ci société civile bi fi mu nekk moom waaye boobu ba léegi bàyyiwaguñ ko woon Ousmane. bon gis nga loolu sax xaw ma ko ci woon waaye bi ma déggee analyse wax bi rek. laa ne kii moom dafa frustré quoi. ñu koy masawu bu baax parce que fi mu toll nii dëkk bi fi mu toll. ak moom fa mu jógee xam nga ba muy milité ak ba muy góorgóorlu di nekk si affaire de activisme. booba xam naa Sonko sax tollugut fi mu toll léegi nag Sonko benn moment à part. yow daal bu ma déggee maanaam Sonko toog gi mu toog daal moom moo. dana xaw am maanaam jóg gi mu jóg dafa kawe boo xam te ne bu la fekkoon yow ngay déglu maa la. bu la fekkoon fi mu nekk ak foofu nag wax dëgg yàlla soree na moom laaju pouvoir. moom daa xool moo day bëgg xool maanaam képp koo xam ne jàdd nga ci yoon moo xam foo mën di féete moo xam nga ne exactement laaju pouvoir certes laaju pouvoir mais day bëgg ko dégg. waaw laaju pouvoir day bëgg ko dégg te aura boobu mu daan am. mais est-ce que Ousmane Sonko da ko phagocyté waaw moo aura boobu mu daan am lépp dugg na ci biir Pastef daanaka foofu boo waxatee kenn du la déggati parce que daanaka li may wax naan lu ci bëri sax li fi matoon a wax daanaka Ousmane Sonko da ko wax. moo ci am. ba tax ne boo jógee di wax fi mu toll nii pour nga am loo wax nit ñi dégg la day jafe trop ndax instant bi nag wax dëgg yàlla gouvernement bu ñu door a teg passation de service di door a commencé démb loolu mënoo fee def ci benn critique te nag bu dee da ngay waxkat xam nga waxkat nag boo noppee rafle te ñoom dañuy dénoncer ñoom it dañ leen encouragé lu ci mën daal parce que njuumte laa ko jàpp man. njuumte nga ko jàppee. waaw di xalaat déggoo yenn patriote yi di wax ne maanaam moom daal lépp loo xam ne événement saa bu jubsee daal yii lay def yow ndax da ngay dëggal loolu ay laal. waaw mooy li ma la wax sànq ne la maanaam ñoom faaw ñoom it dañuy xaw a dox si populisme maanaam faaw ñoom it seen niveau di ñu yéega seen niveau ba nekk ndax nit ki nag loo mën di nekk lu ne da nga cey bëgg a jël première comme moom étant activiste moom it day bëgg nag wax di yàlla gën a fës si seen national. yow daal maanaam jàpp nga ne loolee nga xam ne yëkkati na ko wax ko nekkul loo xam ne ci maanaam dafa nekk ci xolam daal maanaam da ngaa jàpp ne daf koo def ngir comme yëkkati ko comme ni nga ko waxee noonu. déggoo ne waaw maanaam benn moment dafa frustré wu te yaakaar naa ne boo xalaatoon dëgg-dëgg ba toogaat tey ji du ko wax benn moment frustré wu. frustré wu gi nga wax mooy maanaam Ousmane Sonko toog gi mu fi toog. du soxoree Ousmane Sonko sax toogul parce que gis nañu Bassirou Diomaye Faye mooy président mais ba léegi ñi ngi dégg ñenn ñi di wax ki nga xam ne moom Ousmane Sonko président loolu tamit jaaxal na ko ba pare moom bu mu waxee ba ca biir continuer di wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko te alors que Ousmane Sonko nekkul li nga xam ne moo di président. Bassirou Diomaye Faye mooy président bu yëkkati ay kàddu yooyu noonu. ñu ngi noonu mooy incohérence bi ci nekk. mu leer na man ba bu doon toogaan na xalaataat wax bi mu wax du ko yëkkati di ko jëmale ci waa Pastef parce que waa Pastef ay gor lañ day sànni population Pastef. ku leen loolu maire ba doon way naan ku leen juróon yërëm leen moo ci am. wane yi boo amee bët boo leen xoolee lu may di leen taxé naan dañoo bëgg Ousmane Sonko dañoo bëgg lu baax
bëgg Ousmane Sonko mooy bëgg lu baax koo xam te ni dafa jaayi guddeem jaayi nelawam jaayi lalam jaayi njabootam ngir maam ne Sénégal na baax gone yi daan ne dañ koo bëgg nga ne leen sànni leen seen bëggeel googu te ngeen bàyyi yi ngeen di def bëgg koo xaw a neenal xaybal ko loolu côté boobu it. kon yow bu ma la déggee maanaam yéen daal ba fii politique gu Sénégal di jeex yaakaaroo leen ne ku mel ni Ousmane Sonko dana fi ñëwaat. Ousmane Sonko. boo koy misaal da nga koy misaal si ñoom Thomas Sankara. da nga koy misaal si ñoom Blaise Blaise Compaoré. Blaise Compaoré non pas Blaise Compaoré. Blaise kii bi laa wax Nelson Mandela laa ci ñooñu nga koy misaal. dayoom foofu la jëm dafa commencé rek dayoom nag xëy na ñu yàgg a topp personnalité yi nga xam te ni doon nañ dara tey ci àdduna bi da nga xam ne Ousmane Sonko mii lii day door a door lii mu fi def nii yëpp ba nit ñi di ko yéem luy door a door la te dafa révolution la nag parce que li xew nii xëy na ñun population bi ñun ñoo ko analyser wul réellement waaye à l'international kuy déglu liy xew ci biti ak ni ñu koy analyser révolution lañ koy tudde ñoom bañ naa ko ba France 24 am na seen benn émission boo xam te ne lan lañ ko tuddee émission bi coup de tonnerre lañ ko tuddee dënn li xew Sénégal dafa nekk loo xam te ne bii dafa bett ñëpp kenn mësoon a yaakaar ne danañ toog tey ji opposition kenn jóge di incarner rupture ak France ñëw jël population jël pouvoir bi loolu kenn mësu ko woon a xalaat. France it mësu koo xalaat. kon yéen daal ñeme ngeen a taxaw yëkkati seen loxo ca kaw ne France laalul ci nguur gi yéen toog gi ngeen toog. France ñu ko ñeneen ñi daan ñi fi jaar non bii moom France da cee neutre parce que lu tax mu neutre ci it c'est normal parce que France mi ngi fi mu toll nii mi ngi amuk daay fële ci Mali am daay Burkina Faso te lam tax moom bett Burkina Mali ak Niger moom arrogance am ak maanaam jël loxoom dugal ko ci biir moo tax mu perte ko kon nag dofut bay def faute boobu ñëw Sénégal di dugal ci loxoom ci élection yi di ci ba ciy ñaaw bu ci ñaawoon kon buñ ñëwee buñ naan rupture nii bu ñuy rupture bi day leer nañ mais boo xoolee gouvernement bi mu waxee rupture systématique la wax maanaam de manière systématique dañuy teg étape par étape. kon yéen fas yéene woo leen seppi loxo France ci réew mi comme bu ma déggee ni nga waxee léegi. non kenn du ko seppee noonu parce que France dafa bokk si man wax dëgg yàlla ñi nga xam te ne bii contre nañ France dugal seen loxo maa ci jiitu waaye France boo xoolee ni mu dugalee loxoom ci suñ kii dafa lié ak suñu aada. dafa lié ak suñu aada boo xoolee moo ñu colonisé woon. am loo xam te ne bii réforme yoo xam te ne yëpp ci moom lañ ko copié woon léegi nag ki nga xam te ne moo la jàngal la ni ñuy taree jàngal la lépp bis boo demee ba nga da ngay dem ak boppam boo jëlee da ngay xotti kay bam la jàngaloon sànni yaakaar naa boo jógee di dem sa dem boobu dana metti trop mais lam la jàngaloon ci ngay sukkandiku di ko démonter parce que ëpp ñuy xel ëpp ñuy xalaat gënuñ ñoo yeew gënuñ ñoo xam ni àdduna bi doxee noonu nga koy démonter di ko démonter ba génne France teg ko nee doonte sax yaa ngi wax loolu ne du leen sepp li nga xam ne moom moo di loxo France te France boo xoolee ressources yi ñoom buñ ci kii seen entreprise yi tamit boo xool ñoo ëpp ci Sénégal. yow est-ce que itam da ngay bàyyi loolu di continuer yeneen Sénégalais yi maanaam di wéy di souffrir. bon moom la Sénégal dootuñ souffrir. dootuñ souffrir. incha allah dootuñ souffrir parce que li tax dootuñ souffrir mooy d'abord bonne gouvernance rek bu amoon. dund gi fii mu yegg si niveau bu seer bi du fi yegg. foofu bëggoon naa ñëw fi après. mais buñ sukkandikoo ci loolu maanaam wax jooju rek nga wax maanaam boo xoolee ay président jaar nañ fi ñoom ñi ngi doon jël pouvoir. exactement ay président jaar nañ fi def nañ li nga xam ne moom def muy passation de service comme yooyu noonu yëpp. mais instant bi jàpp nga ne liggéey bi dana yomb ba li nga xam ne askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee liñ fi bàyyi askanu Sénégal danañ bëgg ci gouvernement bi nga xam ne. waaw foofu nag laay woo jeunesse bi yëpp nag. lenn lu fi yomb amul. fii dara lu fi yomb. mbir mi. le système a duré 64 ans système bi 64 ans nga koy togg mbir système bi kon kooku dafa ancré kooku dafa lié à nos ADN kooku dañ ko mooñaale suñu yaram système bi kon loolu du ci benn fan du ci 5 du ci 1 mois du ci at du ci juróomi at même ngay débarrassé au système bi kon bu ñu nee système bi du caagin ne dañuy toog 3 mois 4 mois système bi jeex fi de système bi 10 ans mën na fee nekk di xeex ak l'anti système alors que xeex bi nag actuellement nii la toll ñu def nii dañuy xeex di xeex ba l'anti système exactement dañuy xeex di xeex ba l'anti système de mais l'anti système mënut a jékki-jékki rek. mënoo jékki-jékki rek tëb dem ca exactement mënoo tëb rek système bi naax saay
léegi nañ ñëw ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi naka nga gisee gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko di premier ministre bi taxawal na ko ak profil yi nga xam ne gis nañu ko ci waaye itam ndax doon nga xaar profil yooyu wa ilaa maanaam doon nga xaar ñoo xam ne gënal nañu leen doon ràññee ci li nga xam ne moom moo di parti Pastef ci li nga xam ne moom moo di campagne beeg yu ni mel. Gouvernement bi moom alhamdulilah gongo parce que bi muy yéex a génn dama toog sama benn waaye ma ne ko mu naan man damaa tiit quoi parce que ñun Pastef dañoo am pression parce que day mel ne dëkk bi baax daal waa Pastef rek lañ ko jagleel day mel ne maam dëkk bi jag Pastef lañ ciy séentu bu jagut bu ko Pastef jagalut keneen du ko jagal te ñu ci des dañoo war di am comme que li ngeen incarné moom wax dëgg yàlla boo leen deful réew moom leer na moom benn politicien dootuñ ko fi gëm ak li ngeen fi woote lépp tamit wax dëgg moo tax may wax loolu pour Sénégal jag moo tax dañoo soxla suñ naataango yi pour Sénégal jag dañoo soxla ñëpp pour ñu revenir si question bi tuuti mooy gouvernement bi yi ñu teg sama benn waaye dañu tiit bi laata muy ñëw ma ne ko man de am naa confiance ci proche le premier ministre Ousmane Sonko ma ne ko man de am naa confiance ci moom moo tax ma toog à l'aise di déglu li muy wax parce que dafa nekk nit koo xam te ne bii dafa suñ tradition nit ñu yare doomu daara bi nit ñu yare ci kër yi jikko boobu la Ousmane Sonko yor te jikko boobu nag boo ko yoree mënoo bon quoi parce que des fois ñun ñii ñëpp kenn ku nekk mais na ngeen xam ne ba tey comme li ko ñenn ñi di waxee moom Ousmane Sonko nekkul li nga xam ne moom moo di président tamit dafa toog exactement li nga wax dëgg la mais c'est le théoricien du système nit ki nag ki nga xam te moo théorie système bi daan ne kat l'anti-système c'est le théoricien de l'anti-système je veux dire moom mi nga xam ne moo théorisé anti-système bi kooku nag c'est le maître du jeu wax dëgg yàlla donte nag kii dana jox cër ba mu mat sëkk te gis nga ni mu koy defee sax le président Diomaye Diakhar Faye dana ko jox cër ba mu mat sëkk waaye nag moom la ñuy séddu si yenn réforme yi te yu ci bëri moom lañ ci xaw a dinañ ko ci bàyyi xel parce que équipe la ñoom ñaar dualité lay doon à la kulli alit li ñu mën nii bëgg a gëm loolu tamit après dina fi ñëw ok ba surtout si gouvernement ba ñu génn foofu gouvernement bi foofu dañ ci am yaakaar parce que dañoo def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut gouvernement bi loolu dong la poste boo ci jël en plus de ça ñu daal li ñu waxoon ci rupture daañu demale ministère yi à 25 yooyu ñu respecté ñu gën cee santaat yàlla parce que yàgg nañ koo promettre te duñ ko def biñ ñëwee l'homme qu'il faut à la place qu'il faut parce que sama benn professeur lycée da daan wax naan boo demee France ñoom dañ naan la lan nga man France boo fa demee dañ naan la lan nga an say diplôme waaw kay voilà an say diplôme lay laaj ñu laaj la say kayit nga joxe say diplôme ainsi de suite nga dem États-Unis ñu ne la lan nga man États-Unis boo demee fi ñu toll dañuy xool li nga xam te ne moom nga man ñu jox la nga ñu mettre la en évidence nga dem sa yoon boo ñëwee Sénégal nag lan lañ lay wax koo fi xam pour nga liggéey il faut nga am koo fi xam kon looloo système nag koo fi xam bu njëkkoon boo koo fi xamul doo liggéey mais tey ji ndax Ousmane Sonko xam na benn responsable sëñ Cheikh Thioro exemple rek tax na moom lay jël def ko ministre de l'agriculture wala leen du loolu amu fi ministre bu ne dañ koo càmbar yoo xam te ne vraiment bi mu génnee Sénégal yi yëpp a yéem amul opposition waaf déggatoo kenn kuy wax ñi daan wax ci télé yi rajo yi déggoo kenn ko jéem a def benn intervention parce que nangu nañ amul ku nangu ci gouvernement bi nga xam te ne tënk nañ ko muy gouvernement boo xam te ne bi wax dëgg yàlla dafa neex a rafet njort ndax li tax mu neex a rafet njort mooy koo ci jël ku ne non seulement dafa am expérience dafa am jaar-jaar waaye jëmmi boppam lañ ko jëlee da caa defi preuve ma jox la exemple bu dee ministre bi nga xam te ne moo yor wàllum agriculture kooku moom dana leen neexul kooku vraiment tey ministre yi kaay wax la ñun waa Pastef ñu ci bëri man am na ñoo xam te ne ñun xamuñ leen sax waaw parce que boo xoolee Sénégal yu bëri jàpp na ne maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ci public bi ñoom xamuñ leen de foofu moo tax ñoo war faa rafet njort xoolal ministre agriculture bi ki nga xamante ni da daan bay ba créé gàdd gi benn entreprise genre agro-mera nga xamante ni day yëngu ci lépp di bay di def transformation di sàmm nga xamante ni mi ngi créé daanaka 1000 emplois da ko doon créé laata ñu koy jël di ko fa teg koo xam nga kon buñ ko ñëwee daanaka kat doxalal loolu da koy man parce que def na ci expérience ba pare nga jël ministre bi nga xam te mooy Abdourahmane Sarr aussi ministre bi ñu jël wàllum économie kooku ñu ne en 2017 même créé woon na benn monnaie nationale boo xam te ne bii demoon na ba génne façon kayit bi ni muy demee ba façon bi génne woon na ko ba nga xam te ni ba démontré woon ne monnaie nationale lu doon yoon la luñ mën a dundal la fii ci Sénégal kon ñu mel noonu tête yu mel noonu boo leen amee ci gouvernement bi da ngay saxal day dal parce que ñun waa Pastef wax dëgg yàlla jour bi ñu élection yi ba
bañ ne jël nañ réew bi kenn ku nekk sa bopp bi day mel ne dañ laa déchargé man xaw ma li may yëg moom la ñëpp doon yëg wala mais day mel ne dañ laa teggi coon da ngaa feebaroon ñu ne la xëy na la wér nga quoi non yëg-yëg boobu ngay am rek développement la parce que développement épanouissement la te yëg-yëg bi ngay am ci bonheur bi bànneex bi ngay am noonu wax dëgg yàlla am jour bi ñu nee élection yi Bassirou Diomaye moo ko gañ yëg-yëg boobu li ma wétuwul moom la patriote yëpp am te gis nga ko dal gi mu indi si réew mi te gis nga tawfeex yi muy àndal yëpp yaa ngi wax ministre de l'agriculture gis nañu li nga xam ne documentaire bi nga xam ne def na ko mais est-ce que jàpp nga ne maanaam donte liggéeyam loolu liggéeyam la lu mu choisir loolu borom mais lii dafa soxal Sénégal yëpp exactement est-ce que dana nekk loo xam ne lu yomb lay doon ci moom exactement moom ñëpp di yaakaare moo tax mbir yi yombul parce que du caage ne nit ki def na ay preuve rek boo ko mettre en évidence dans l'échelle nationale day loolu ni mu ko defee feenee day répété wu résultat yi mu am ci benn espace bu ndaw bi day répété wu au niveau national. xanaa boo leen ko nattalee budget bu mat tamit. budget bu mat mënta am comme que am ngeen confiance ba jox ko li nga xam ne moom moo di secteur boobu. non budget bu mat ba nga xam te ni dana mën a satisfaire Sénégal yëpp moom mënta am li nga fi mu toll nii moom. kon maanaam bu ma la déggee da nga naan Sénégal amul xaalis non Sénégal moom amul xaalis jamono yi te boo xoolee ni gouvernement bi doxalee nii sax nga xam ne gars yi ñu ci bëri ay milliards lañ doon sàcc milliards nag kenn nit mënu ko faa nga toog liggéey 29 ans di sa fay ko salaire 1 million weeru dee. 29 ans nga door a am 1 milliard te gars yi duñ ay 29 milliards lañ doon sàcc ay 100 milliards ay 1000 milliards ñu koy naasaay. kon 29 milliards moom xaaral moom da ngay gaaw a sama waay dama ko yërëm sax kay wax dëgg yàlla ndax xam naa ne fi mu toll nii moom mënatu a génn. te ngeen jox ko ay 200 000 am. 200 millions. 200 millions yi kay. léegi. nañu dugg ci ki nga xam ne moom moo di le général Jean-Baptiste Tine. moom mooy ministre de l'intérieur gis nañu taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci événement marché yi. mais est-ce que nekkul ne maanaam dañuy séddale gâteau rek. nan ko jox comme que moom moo ñu jàppale woon. waaw ku gàtt xel mën naa gis lool. par yaakaar ne par loolu moo am côté boobu mais nit ki en tant que leadership. maanaam leadership bi gën si leadership yi dañ ne leadership participatif mooy leadership bi nga xamante ne bii. day gunge mbooloo mi ànd ak moom. te leadership boobu la Ousmane Sonko nekkee. leadership boobu nga gis si patriote yu bëri ci ñoom nga gis si leadership boobu noonu. te boo dee xool Jean-Baptiste nit loolu la wanee ci événement marché yi te nit ki nag confiance rek lañ lay tabde quoi. confiance boo am ci moom gis mu aussi mu def ay résultats nga mën kat dut ci moom baaraam parce que tànn yi yombul ba noppi nag tànnal lu mat 18 millions de sénégalais doo dégg 500 000 sénégalais taxaw di ko diŋat vraiment loolu coup de chapeau au premier ministre. waaw ba tey ñu def ci loolu gis nañu benn journaliste wax ne général Jean-Baptiste Tine moom du li nga xam ne moom moo di julli chrétien la. te moom moo war a dem ci li nga xam ne moom mooy événement religieux yi te gis nañu ñoom nee nañu d'accord ci loolu. parce que Jean-Baptiste Tine moom chrétien la. naka nga gisee yooyu les kàddu yu nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci. ok foofu moom dama lay jox Senghor comme exemple nekkoon na président alors que chrétien la. te yooyu sax wax dëgg yàlla stigmatiser chrétien yi la wala di leen jéem a tuutal wala di leen jéem a am neneen noo leen xoolee te réew mi tollu foofu. ndax boo xoolee tey jii réew mi fi mu toll dëgg-dëgg. nit ki lam man rek moo tax may wax sànq ni ñun patriotes yi. nañ yéegal niveau débat bi parce que lii waxi boojo yi li ñaan ñi nga xam ne suñu adversaire yi nga xam te ne bii nangooguñ dañ xalam leen bañ daanu xam nga ku loolu ñu naan ku kër jëmin di naaj ci doo wax jàmm moo am ci ñoom léegi nag loolu buñ leen ci jàppale buñ commentaire dañ leen ignorer bul ci commentaire bul ci wax parce que ay wax la yoo xam te ne bii amul bopp amul genn ajutum ngooñ aussi kon loolu ku ci wax lu ne ignoré ko nañu ignoré parce que ñun nit day ñëw attaqué rek fukki nit ñëw répondre ñeneen ñëw répondre ñuy répondre semaine bi yëpp ngay seen ñu koy répondre du ko tontu alors que kooku boo ko fàtte woon loo xam ne jour ba mu ko waxee lay jeex te wax jooju xam nga ne du wax joo xam te ne tegu na nit ki ñun même dégg naa aussi ñu ne wax ay Touba ministre bëriwu fii yooyu sax ñu ngi koy doon jéem a ñeneen ñu koy jéem a foofu tamit bëgg naa ñu taxaw ci ndax jaaduwul woon itam maanaam département bi ni mu toll est-ce que jàppoo ne bu ñu xooleen ci biir dinañu mën a gis koo xam ne ku am compétence la ci li nga xam ne moom lañ ko soxlaa. non l'anti-système lii mooy anti-système lii ñuy teg nii ñu xam naa rumeur yi nag lii moom dañ ko tàmbagut quoi parce que li ma la wax rek système bi a duré 64 ans
64 ans du ci benn fan. ñu naan waa dégg nañ ñenn ñi nga xam ne seen i naata ci seen i kii la noonu maanaam ñoom ngeen doon opposé wu ñu ne lii moom gouvernement bi moom département bu Mbacké moom moo ci xalamu daal. moo ci xalamu si côté gouvernement bi. ah non. maanaam parce que lii maanaam ñi ko ñenn ñi waxee dañu ne waroon a am li nga xam. Touba soxlawul ministre. Touba soxlawul ministre. Touba lu ko defar ku am compétence de ñu ne Touba soxlawul ministre. Touba li koy defar. Touba li koy defar mooy waa Touba ñaata ministre la am te mosu koo jariñ. Touba ñaata ministre ñoo fi jaar alors que ñi ngi am problème mu ndox. alors que ñi ngi am problème yeneen yoo xam te ne bii koom mi gàllankoor Touba ñaata ministre la am alors que wax dëgg yàlla li lijjanti fii yëpp population bi ñoo koy lijjanti seen bopp. yéen Touba ca kanam. yéen a woote lu bees. da nga ne Touba ñaata ministère la mos a am mais nekkul ci gouvernement bi nga xam ne moo fi taxaw. non gouvernement bii moom pàccoowuñ quoi séddoo dañuy séddoo non du gouvernement boo xam te ne bii xam nga bu njëkkoon. te jàpp ne yow daal maanaam Touba moom bu amul ministre rek mooy dañ ko séddoo. bu njëkkoon Touba war na am ministre war na am ministre fu ñu ko teg par exemple daal ne war na am ministre pour lan. population bi fi nekk parce que nit ki population bi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo. fonction de ministre dañoo bëgg maanaam fonction de ministre dañoo bëgg maanaam bis boo ko xasee ba ne man kat maa ngi incarné fonction de ministre nekkatoo ministre sa famille nekkatoo ministre sa waa dëkk mais ministre u Sénégal yi yëpp nga loolu lañ ci gën a man gis-gis boobu laa gis ne moom lañ gën a teg te it moom laa gis aussi ñi ngi koy jëmmal fu ñu mën di toll parce que boo xasee nekk ministre rek amatoo foo dëkk quoi ministre de l'éducation képp ko jàng ak foo mën a dëkk ci réew mi yow yaay sama ministre ndax juddoo si dëkk bi taxut a defar dëkk bi de bëri na ñu fi juddoo si dëkk bi tey jii buñ jógoon ngir defar dëkk bi du soxla état pour defar ko waaw léegi nañu jeexale ci seen waa ji diggéem ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ñenn ñi wala sax ñi ëpp ci patriote yi ñi ngi tiit ëllëgati si biir ñu jaxase leen ndax loolu yow yaa ngi koy xaar ci diggante ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di le président Diomaye gis maanaam fi mu toll moo tax may wax débat public bi boo xoolee tey ñi koy animé ñiy jël di ci dugal yoo xamante ne bii ay débat yu inutile la matuñ 1% alors que seen nga Pastef dafa nekk loo xamante ne c'est incompris par les Sénégalais ñu ci bëri xamuñ Pastef lan la xamuñ jëm incarnation de Pastef buñ ko xamoon duñ jéem mu ko xalaat naan Ousmane Sonko Diomaye dañ dem ba réer parce que bi ñuy wax sànq Blaise Compaoré xaritam bi gënoon a jege Thomas Sankara la te bi ko tubaab bi bëggoon a faagaagal ci Blaise Compaoré la jaar ngir faagaagal Thomas Sankara kon loolu danañu xaw a amalum tiit waaye nag ñun au 21e siècle lañ nekk actuellement parce que li fi xewoon ak Mamadou Dia mënatu fi xew. xanaa xamoon ne jamono ji day gën a yàqu maanaam day gën a yàqu. ñun de suñ jamono gën a dem maanaam suñ jamono. ñun suñ jamono lu tax ma wax ko. waaw parce que mosoo toog yaakaar ñuy tegu gouvernement. ña àndoon fal gouvernement ba. daal di taxaw toog nga leen croiser le bras gis déggoo kenn ku mer déggoo kenn ku xarab daal ne man de ñi ñu teg doyloo naa leen loolu mos a am tey yaakaar ji ñu am. non Ousmane Sonko war nañu sant rek gis nañu bi ñu taxawee gouvernement bi ba noppi tamit maanaam gis nañu conférence de presse ba nga xam ne amoon na ko mu liggéeyam ak leader yi nga xam ne coalition président c'est normal nag c'est normal comme nag ab liggéey parce que loolu ñi la ko mën a defal sax waaye ñun ñii di militant simple ñun ñii dongo yi nga xam te ne bii sax ñun yëguñu fenn niveau yi sax bu mënoon a wàcc ba ci ñun expliquer ñu choix yi da ko war a def parce que yëg la ci koo xam te ne yaa ngi moom yéen a doon ànd di wut ay objectif kon boo demee ba atteindre objectif yi ba teg gouvernement war ngaa taxaw leeral leen objectif yi leeral leen li nga xam te ni moom nga ak choix woo leen daal waaw lu tax choix woo leen exactement léegi nan des ci kii ba tey ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndax xam ngeen ne bis boo maanaam jafe-jafe amee seen diggante mooy yéen seen projet bi dee na projet bi du dee moom ala kulli aali luy projet bi du dee ñu lu leen gëmloo Sénégal yi projet bi Diomaye muy Sonko projet bi gis nga xam nga Abdou Karim Xurum Xaq lam doon wax foofu sax dafa xaw na faa jum boo dee xool parce que ñun ñii nga may man de Sonko démb bi may dawal sama moto di romb booy bi may ñaan dañ maa ñaan 100 francs faale ma leen ñu ne ma ngir jëmi Sonko
moom ma xaw a kii may leen 100 francs man waral kii waañu tegg sama tànk waaye li ma la bëgg a wax foofu ñooy Sonko liñ koy jege ak liñ koy bëgg toppuñ ko de toppoo leen toppuñ ko ñun raisonnement xalaatam dimboobu lañ topp projet bi Sonko moo leen ko gëmloo mais est-ce que itam maanaam bu essayé ci diggante projet bi mënut a essayé waaw diwlu ma maanaam exemple laa lay jox ñëpp jàpp na ne mënut a essayé mais bu problème boobu amee ci diggante bi yéen est-ce que leader wala ëllëg si biir kenn dina ñëw maanaam di leen wax yéen loo xam ne da ngeen ko gëm ak Ousmane Sonko ya nga xam ne gëmloo na leen ko non mi ngi noonu Ousmane Sonko dafa yee nit ñi ba nga xam te ne dañoo yeewu instant bi nii nit ñi dañ ne jadd kenn nelawatut di xool instant bi nii léegi ñu porté muy Bassirou Diomaye di ko porté Ousmane Sonko porté ko léegi ñu porté ne ñu ngi leen taxaw à l'œil di leen xool ñun nekkuñ fi neen dañ leen accompagner di leen gunge waaye saa yu ñu wàccee yoon wi ñun ñooy gën a taxawaat daal ne ñu ngi wàcc yoon wi lii kat du leen xam te ni moo taxoon di xeex te projet bi nag dañ ciy fàtte ñu am solo waa ji ñooñu nag ñooy xoromos projet bi mooy ñi nga xam te ne dañ cee faat ak ñi ci faat ak ñi nga xam te ne bi dañ leen a tey ji am nañ ci laago ak ñi nga xam te ne ñàkk nañ ci seen alal ñooñu ñooy xoromos projet bi te ñooñu wax dëgg yàlla saa yoo jéemee yëg-yëglu sa bopp rek boo leen fàttalikuwaatee da nga toog parce que ñoom ña xeex ba tey lii am pourtant kenn nekku fi de tey ñooñu it maa ngi lancé wax dëgg yàlla waruñ leen a neenal dañ leen waral nañ leen a amal benn bis boo xam te ne bii dañ leen koy jagleel spécial di leen ko fàttaliku ba nga xam te ne bii du seen jëf ji tey du naax saay jëf ji moom lii tax du naax saay mooy li nga xam ne woote ngeen ko ba ñoom ñu mu taxoon ñu wàcc ci terrain bi doon xeex ba yàlla jël ci seen bakkan muy li nga xam ne woote ngeen ko mooy ngeen matal ko mooy Sénégal bu bees boo xam ne nit ñi danañu dund ko ñoŋ waaye itam lépp loo xam ne bëgg nañ koo def ñu mën koo def di wax li nga xam ne moom moo di seen àq ak seen yelleef comme noonu daal ngeen ko mën a kiwee. merci maa ngi lay jaay foofu parce que foofu li ma bëgg a glisser tuuti mooy Sénégal bu ñoŋ googu maanaam Sénégal bu baax googu du Ousmane Sonko moo koy def du le président Diomaye Faye moo koy def mais loolu Sénégalais benn bu nekk ba tax na sànq maa ngi bëgg sax wax ko ne maanaam du caagi ne patriotes yi dañoo porté projet ba mu toog ci kaw ñu toog croiser les bras di xoole porté nañ projet ba mu dem ci kaw ñu nit dañuy changer individuellement parce que de manière de façon micro ñu nit dañoo war a kenn ku nekk di xoolaat ñi ngay doxale kenn ku nekk ndax patriotes yi ñu ci bëri wax dëgg yàlla amuñ xëy xam nga lu tax tubaab bi fi nekkoon dañ leen discriminer maanaam da leen doon segg systématiquement buñ déposé si wàllum jàng duñ leen jël buñ demee fenn foo xam te ne ña nga fa ñu dàq leen kon normalement ay chômeurs ñun ñoo ko féppale kon nag képp koo xam te ne dangaa nekk patriote après bi may woote si yow maanaam mooy bul toog parce que liy defar Sénégal ci yow la nekk du ci Ousmane Sonko la nekk il faut que kenn ku nekk jóg kenn ku nekk bu dee defu woon dara da nga daan xëy di nelaw di topp projet bi nga dem jaayi café en attendant di xaar lan ok foofu laa bëgg ñu taxaw fa maanaam léegi li ma jaaxal ci sénégalais yi maanaam dañ naan liggéey te ñoom yenn liggéey nanguñu ko liggéey boo xoolee étranger yi nga xam ne moom la ñuy xeex maanaam ñu naan étranger dañoo war a nangam ak nangam ñoom liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir réew mi bu ñu fi ñëwee ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi waaye di doomi réew mi ñoom duñ ko nangoo liggéey loolu itam loolu lu ma taxoon la loolu it idéologisé la rek parce que am na yenn yar yoo xam te ni boo ko amee vraiment doo jomma liggéey benn liggéey wax dëgg yàlla waaye nag foofu it ñu am ci ñu nit quoi parce que nit jaay na fi café ba étage nit jaay na fi ginaar ba étage te it entrepreneuriat yi maa ngi ci woow xam naa ne état bi dana ci bàyyi xel ba buñ dooleele ñi nga xam te ne bi amuñ formation parce que nit ku yàlla mënul la woon dara moom amul buñ leen dooleelee danañ dem parce que yaakaar la rek ñu ne dañoo ñëw buñ ñëwee gis ñu ne buñ ñëwee jógee nekk étranger buñ ñëwee li gën a jàppandi kay ci la ñu liggéey te léegi daa nekk li gën a jàppandi moo tax saa yu ñëwee li gën a jàppandi ci la Sénégal yi maanaam ñi nga xam ne dañuy toog naan amuñu liggéey tamit te gis liggéey bi nga xam ne moom moo ngi def xuus non liggéey bi kii de diglu ma maanaam li nga xam ne étranger yi ñu ngi koy liggéey ñoom nanguñu ko liggéey liggéey ko bon foofu moom mën nga liggéey ngir subvenir waaye am na loo xam te ne bii base yoo xam te ne bu ñu ko planifié boo doon liggéey fii ba déwén doo am dara te doo ci mën a tedd ndax man mii di wax ak yow baykat laa waaye bu dee da ngay yaakaar ne maanaam da ngay dem nawet jot nga bay fas yéene toog di xool yaakaar naa ne fii ba nawet bi di dikkaat da nga tumuraanke da nga bëgg a añ doo añ da nga bëgg a reer doo reer
waaye nag bu nawet bi jotee ba nga bay ba pare nga bëgg nag taxawal leneen faaw nga am ko la dooleel nga mën a taxawal leneen parce que nit ki dafa ragal changement nit moo ragal changement doo mën a ñëw si terrain boo xam te ne xamoo ko jógee campagne ñëw ville bëgg a engagé yéen yi doo ko mën tey dëkk bi dafa dëgër de dëkk bi dafa dëgër ci jeunesse bi dëgër na trop. jërëjëf Isma amoon nañu mbégte dalal la bu fekkee am nga loo xam ne bëggoon nga ci wax te jotuñu la ko laaj mën laa bàyyi nga développé. ok foofu moom li ma gën a ñor mooy wàllu mbay man moom mën naa ne maay ambassadeur baykat yi parce que man mbay daf ma ñor en tant que entrepreneur laa nag waaye nag bay dafa bokk si li nga xam te ne bii mooy doxalu dëkk te maa ngi séntu si gouvernement bi ñu tànn notamment le ministre de l' agriculture mu fexe ba mu teg ay pas yu leer ngir na ko le premier ministre Ousmane Sonko waxee woon ne na mbay mi nañ fexe ba gerte gi baykat yi jot ci te mu bañ a jaar fa mu daan jaar di wiiri di jaar si gros transporteur xaw ma nu ñu leen di tuddee sax man ba nga xam te ni ñun baykat yi kër gu ne benn bopp 1 kilo nga daan am ak yu mel tax loolu ñu fexe ba mu dee ñu fexe nag investir si mbay mi dugal jiw baykat yi am jiw loolu rek point la boo xam te ne bii parce que économie li ko gën a gaaw a boosté mooy dañ ne économiste bi yëpp ko wax nee na yokk salaire bokk na si li nga xam te ne mooy gën a gaaw a doxal économie ndax boo yokkee salaire kii bu yokk ab salaire am yokkee dana dem jëndi bu jëndee mu doxal marché bu jëndee saako ceeb instant mu feeñ ci commerçant bi léegi nag li gën nag mooy dem doolee baykat bi parce que baykat bi boo jëlee 100 000 jox ko mu jëndee ko jiwu créé nga emploi pour 3 mois yi nga xam te ne dana ko toog bay ko bi nga créé emploi benn boobu it da nga créé waat beneen emploi ndax bu ko jaayee transformation ba jee topp ak yooyu yëpp moo tax maa ngi woo nguur gi ñu taxaw ay jéego def benn diagnostic bu leer naññ li nga xam te ni moom la baykat yi war a li jëm si ñoom ñu fexe ba mu yegg ci parce que nawet bi moom commencé na buñ jógee ci koor gi róoj la ñuy def buñ jógee ci koor gi dañuy dem róoj yi kon nañ fexe ba nga xam te ne bii li nga xam te ni moo jëm si baykat yi ñu fexe dès maintenant bokk na si priorité yi nga xam te ni war nañ cee njëkk a teg ngir Sénégal jëm kanam. jërëjëf Isma amoon nañu mbégte dalal la di la jaajëfal bu baax a baax nag waaw kon nag bu ko defee dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk internet. ok mbokk internet di leen santaat di leen gërëm ci teewlu bi nga xam te ni yéen a ñu ko doon teewlu. di wax ne wax moo jafe te liñ fi doon wax yëpp bëgguñ lu may kenn ku nekk jàng ci. lépp luñ fi wax loo xam te ni dëgg na ñu ngi koy jéggalu. ndax wax dëgg yàlla am duñ spécialiste si domaine bi. waaye nag ñi ngi sant suñ mbokk Buzz 221 ak mbokk internet yëpp yi ñu seetaan di ñaan yàlla defal leen tawfeex yàlla yokk seen bi ba mu nekk télévision ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf